A chargé la barque defatul justice des politiques li ñu bëgg te ñun ñëpp kenn réeréwu ko mbir mooy lii nga xam ni moom la ñu sumba muy dugg ci langue politique bi xeex ngir politique bi li ñu fas yéene mooy arrêté ko loolu nag dootul justice loolu nag dootul droit te mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam dama bëgg a wax waa Dakar ak waa Sénégal ni ñii ñu jàkkaar loolu dañuy politique bon na gaañi léegi nañu politique xeex la na nit ñi jàppal na nit ñi génn na nit ñi occupé mbedd mi na nit ñi occupé rajo yi nañu xeex na saf-sap parce que nag bi ma gisee li ñu bind malgré li ñu expliqué dimanche pour wane ni lii nga xam ni moom la ñuy wax dara méngowu ceeg dëgg li mu wane mooy ñii dañu tëral seen plan te suñu jógul suñu xeexul suñ ci taxawul seen plan dana antu te waruñu ko nangu parce que munoo procureur def conférence de presse vendredi samedi ñu convoqué ñu lundi ñu bëgg a placer nit ñi sous mandat de dépôt loolu politique la du juge du justice du yoon ma ne gaañi wax ji daal dafa doy nañuy jëf parce que Khalifa Sall ak keneen jëf la dootul wax ji wees